wax dëgg yàlla bettu ma lu ma xaw a jaaxal sax moom mooy lu tax léegi la coup d'état bi di doog a am. parce que Guinée képp kuy seetlu situation bi fu nu mu demee foofu depuis ay ati at depuis bi Alpha Condé jëlee nguur gi en 2010 lu ni mel coup d'état nekkul loo xam ne dina bett képp kuy am seetlu bu baax ci politique Alpha doon doxee Guinée man waxuma la coup d'état mais Guinée miracle bi mooy lu tax ba léegi basculé wul ci guerre civile. donc lu nga xam ne jéeye bu raw coup d'état yàlla moo ci def sutura ba fu mu toll nii nekkuñu ci guerre civile waaye lu raw coup d'état maa ngi ko doon xaar Guinée depuis ay at. troisième mandat bi pour Alpha Condé pour son cas dafa ñëw ajouter ay une crise qui s'est ajoutée à d'autres crises et évidemment avertissement bi moom c'est très clair ça veut dire que même soo bëree pexe ba nga forcer loo xam ne waroo ko forcer. am na ñi nga xam ne réaction yu peuple bi mun def ñëpp a ngi koy gis même Côte d'Ivoire bi nga xam ne Alassane Ouattara réussir na troisième mandat mais gis nga ne li mu njëkk a def moom mooy réconcilier wu avec son pire ennemi Gbagbo pour dire que kenn amu fi maxaama wala dëgëraay boo xam ne yow kese mun nga gouverner nu mu la neexee puis voilà je pense que le cas Alpha fera réfléchir beaucoup de gens y a beaucoup de présidents yi nga xam ne démb nelawuñu. Yëral waay yëral xam nañu jotali yëral